xam na ni jamono ji ki nga xamante mooy Fatou nekk mag gone yi Ndeye Fatou ak Ndeye Khady yàlla may na ko am na alal jamono ji waaye nag ànd ak xel mu dal ci noonu nag la ne tey faw comme que sama yaay bayu fi benn nataal te man xam naa jëmm sama yaay naa mën a defar fii nga xamante mooy sunu salon bi gone yi di nekk ma defar fi photo boo xamante ñoom gone yi dinañu xam ne kii ñooy sama yaay ci noonu bi mu ko defaree ba noppi bi mu xëyee ànd ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady di defar ndax Fatou jamono ji jëm na mag Ndeye Khady ma nekkoon ci école ba moom itam mu ngi tamlee nekk mag tamlee nekk jànq ci noonu nag ci la ñu nekk di defar li nga xamante mooy màng ay madd yi nga xamante moom la ñu war a yóbbu fii ci marché bi ndax ku ne xam na ne kii di Fatou moom commerçant bu mag la ci noonu la ñuy tàmbali di defar li nga xamante ni moom la ñu war a yóbbu ci noonu gone bi ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady muy am kontaan ak mbégte bu baax a baax kii nga xamante ni nag mooy seen tante ji ñee hébergé nañ ko ndax kër gañ dekkoon dañ leen a génne ki nga xamante ni mooy Fatou indi kii di Ndeye indi ay rakkam ci biir kër gi indi ki nga xamante ni maanaam mooy seen tante ak nga xamante ni mooy doomam waaye nag Ndeye Fatou gis na ki nga xamante ni mooy tante yi seen tante yi muy tuur essence ci bunt bi ci noonu nag la ñu yekkee jëkki dégg waañ bay tàkk ki nga xamante ni nag mooy doomi Fatou wala mooy seen doomi bàjjan ji ci la mujjee daw sowe ki nga xamante ni mooy Fatou ndax Fatou kat safara si tàmbali woon naa jàpp kii di Fatou seen doomu bàjjan boobu rek moo tombeek muy wàcc daw jël li nga xamante ni mooy si woon ndox bi nekkoon foofu rek fay li nga xamante ni mooy lakk gi loolu lépp nag tante ji moo jëloon essence sotti ko foofu ci noonu bi mu xëyee ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady wala Ndeye Fatou tante ji ñëw tuumaal ko ne ko xaalis bi ma tegoon fii yow yaa ko jël yaak sa mag muy jooy jooy yu métti mu ne ko pourquoi nga ne xaalis bi ma tegoon fii man maa ko jël maak sama mag mu ne omb baa ngi nii maanaam ci morceau bu rouge bi ci laa takkoon lii di nga xamante ni mooy xaalis bi ci laa takkoon xaalis bi sàcc nga sa mag sàcc la sa rakk sàcc la seen yaay sàcc la def ba Fatou ci loolu nag ci la tàmbali di neexal ki nga xamante ni mooy doom ji maanaam doom ji ndax doom ji nee na ko yaay dil boobu bu ñu ko tegee police bu ñëwee force de am ci xaalis bi kon naa teel a préparé wu pour mën a dem ñuy jël xaalis seen xaalis mën a dem sorti ci noonu nag ci lañ defee loolu ba noppi ndeke police mu ngi def enquête ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady kii di màggam muy Fatou defar na li nga xamante ni moom la ñu war a jaay bu jox ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady mu dem ambilage ñoom nag buy fàtte ne kër gi nga xamante ni foofu la tante ji nekk ba taqal ko ki nga xamante ni mooy Fatou moo defar kër googu ci noonu nag la leen police jàppee boo nangu li nga xamante ni moom la ñu amoon ci xaalis yi yëpp ba léegi ñoom jirim yi amatuñu dara te ñoom ñoo moomoon kër gi ñoo amoon xaalis seen tante amatul woon xaalis ci noonu ki nga xamante ni nag mooy Fatou moom mosul la deñ benn yoon ci gëm boppam ci liggéey ci noonu lay tàmbali dem fa nga xamante ni foofu lay liggéey kii di doomi tante ji fekk ko fi aku faram ànd ak far wi ñëw ci biir néeg yi yaay ji moom mu ngi tuux woo ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou rakki Fatou ne ko ñëwal nga bës ma sama tànki day metti taaj seen biteelu sàngara kee moom mu nga nekk fee ànd ak faram moom itam yor biteelu sàngara ñoom maanaam gémuñu dara ci noonu nag la Fatou yu romb rek ci waañ bi dégg far wi naan ko comme que xaalis bi fexe nañu ba tàqal ñee kon ngoon dañoo war a dem fee ci palaasu noosukaay bi ci noonu nag ci la Fatou yu romb dégg leen Fatou ci la dara bopp bi ne man yàqu na ñii ñoo ma def lii ak ni ma leen inversé ci biir kër gi ngoon bi mu jotee ci la ñu ànd ñoom ñaar ànd ak xale yu jigéen yi dem ci piscine yi di sangu ci noonu kii nga xamante ni mooy doomi tante ji moom or yi nga xamante ni moom la ñuy yoroon yëpp atte nañ leen ba jox ñi nga xamante ni mooy tante ji ak doom ji dégg fi mu toll ñoo am dégg ci jirim yi nag yàlla dogaloon na ñu
am alal waaye jamono ji ci ndool la ñu dekk waaye ki nga xamante ni nag mooy Fatou ak Ndeye Fatou ñoom ba léegi ñu ngi ci seen projet di fabriquer saa su ne moom nag jamono ji machine ordinateur am lay teg pour mën a xam matières yi nga xamante moom la ñu defaree lii di ay bool ay gamel ak li nga xamante mooy ay cin li nga xamante moom la ñuy soxlawoo ci biiru waañ ci loolu nag Ndeye Khady moom muy ambila rek ñii borom oto bi gis ko ni kii xanaa du ñoom ñoo yoroon restaurant bu mag bi ci arrêt bi ci noonu la ñuy ànd di ree ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady am lu ko metti lool xam ne lii lépp nag tante ji moom moo leen ko teg ci noonu tante ki nga xamante ni mooy Fatou ñëw na ci teer gi di jaay bi muy tam liy jaay ci la benn paa jënd ba noppi ànd ak doomam ne ko xanaa du yow yaa nekkoon ci place bu mag bi nekkoon ci biir dëkk bi yow léegi yaa nekkaat fii di jaay ay mango ci loolu rek la tante ji wàcc ci lii bi nee na ko moom la ndax dafa sàcc ba ñu nangu xaalisam bi mu yoroon yëpp ci noonu tante ji ndeke bay na bu ñuy xëy mu jël Ndeye Khady bi Ndeye Khady ambulance bu ñëw wàcc mu ne ko saytaane ngay jaay tey di nga ma wax lan moo tax ngay jaay saytaan ci noonu la takkaat ki nga xamante mooy Ndeye Khady fanaanal ko ci nees bi maanaam nees bi wàcc ci kawam ci noonu am na xaj bu nekkoon ci biir kër gi moo mujjee jëlee parasol bi ñëw dekkal ko ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady kii di doomi tante ji moom mu ngi ree Fatou saa su ne dina ko seen nag yi di ngeen ci yàgg di ko sàmm man am naa sama xaalis am naa sama oto jamono ji ngeen amee xaalis di ngeen doon fonto di torturer sama yaay Ndeye Khady nag moom dañul benn yoon ci dóor yi nga xamante ni ñu ngi ko doon dóor kii nga xamante mooy Ndeye Khady tante ji jàppaat Ndeye Khady bi mu demee ci école bi dóor ko ba loxo bi fukk encore bul fàtte ne ñii defoon nañ ci Ndeye Fatou defoon nañ ko nii dóor ko ba loxo bi dagg kii rekk Ndeye Fatou nag tey dañu koo dóor ba loxo bi fukk léegi moom Ndeye Fatou am na lu ko metti lool Ndeye Khady encore am na gaañu ay waay yërëm leen jirim yi ndax jirim yi amuñu ndey amuñu baay donte sax seen yaay faatu na taxul seen baay mën a accueillir ñi nga xamante ni mooy jirim yi yaay mooy lépp kon ñu xaar beneen épisode bi incha allah fii lay xewee Madiala si Refane TV